xale bu nekkee ci kër day liggéey yàpp xaw ma sa yaay daan na la liggéeyloo wala déet waaye man mii dégg naa la liggéeyloo liggéey bu yam ci sa doole ndax soo màggee mën a defaral sa bopp yamaleel su ma la yónnee na nga yem fi ma la yónnee jamono bi dafa naqari sàcc xale yi bari na taxawaalukat yi bari na booy fa nga génn taxaw ci bunt bi am na xale yu nekk fa nga génn foo ak ñoom soo paree nga duggaat ci biir kër gi ndax jamono bi wóoru dégg nga xajal li nga wax dégg naa nga ñaanal. dinaa la ñaanal sama doomu bopp ji ndax man ak sa baay ñoo bokk ndey ak baay ma naam ko jox ko mu naam xam nga ni mos dinaa la ñaanal li ma lay digal mooy boo demee ba màgg na nga ànd ak àndandoo yu baax ndax àndandoo yu baax kat ñoom ñoo la dugal ci lu baax mën ngaa nekk ci sa ndey wala nga nekk ci man mi ma yar la yar bu baax teewul soo màggee ànd ñoom ñu bon te ñoo lay dugal ci lu bon. bàjjen foo toll de wax ay waay amiin waay sama doom te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés fóot ki nga xamante ne mënoo woon a fexe ba mu fóot tey moo la sumbal nii dafa la ñaari paanam ak xaaj yow loo yaakaar ni fóot du may fóot ni gratuit fóot du may fóot ni du gratuit de li ma leen waxoon ci tabaski bi loolu moo tax ma xëy di fóot di raxas di bale waay Samba war na la de yow yaatal greffage yaatal xutti jamono bu may ma nama ni nga may ma jamono bu naqari bi ku si nekk loo lekk tël na la borom kër ma yegg marché bi nga. waa Ndiaye xanaa dangaa fàtte julli gi julli gi di fàtte weer yi ba mu tere ba nëg borom kër boo gis xelam ci tabaski gi la nekk saa bu xëyee bu génnee ma ngay lijjanti loo xam ne pour waajal bis bi maa ngay dem. waa papa mbaa fàtte wa li ma la waxoon newoon naa da yére matal naa kii ba pare greffage bi léegi daal lii rek moo ma dese ak yére gérer ma loolu man de xaw ma ku laxatu gerte caab te yow looy lijjantee greffage daman la wax loo man def loo man soo tëddee ne la wax ca teel nag mujj a rafet atte nga sa bopp di ba nga nee benn fan la maa ngay dem. yaa ñàkk xalaat ak jamono bi fu mu toll ah kuy ut fukk ku nekk rek boo xoolee ba sa biir juróom te nag yow nee woo sew loo dugal sa biir bii nii naan ay greffage yow yaatal greffage li ngeen def si greffage mën na dund 1 mois. tal naa greffage kay li samay morom damay sanse ba jekk sol suma yére estat bi ñëpp gis ni sanse naa damay sanse ba jekk jour tabaski moom du ma maye dara def sama greffage bu gudd. waa baax na amul tàngal ceeb waaye boo may dundee di nga ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal te bés ki jotee waaw ba nu ren di xar ya ñëpp ñaanalante keroog te bés kan ku la tooñoon nang ko baal. salaamaaleykum maaleykum salaam. fii mooy kër Badiane waa sama papa. sa papa waa Badiane la. anamu moom dafa génn. waa yegg si bi. ñëpp ñaanalante keroog te bés kan